man war naa mën a jiite keneen war na mën a ne ànduma ak moom mais ñu def ko ci fair play def ko nekk ay gentleman comme ni ko gars yi di waxee lu am solo la. élection bi enjeu bi dafa rëy moomaat suñu bopp la ci suñu wàllu koom-koom d'abord delloo si justice ci wàllu économie delloo si justice ci wàllu social ba séddale bi tam jaar yoon mais moomaat suñu bopp li ñuy wax souveraineté loolu mooy solo élection bi moo tax ma doon wax ni mooy élection bu gën a am solo bi ñuy Sénégal ba léegi moo gën a am solo sax indépendance man gëm naa ni suñu véritable indépendance tey jii lay door bu soobee yàlla moo tax ñuy wax sénégalais yëpp dañu génn massivement bëgg nañ taux de participation bi weesu juróom-ñett fukk ci téeméer loolu mooy li ñuy ñaan te li ñu gisagum balaa may ñëw xool naa image yu bëri bi mooy suñu 5e élection waaye mosuma gis à 10 heures du matin farlu bu mel nii ci bureau de vote yi muy fii muy diaspora bi kon am nañu yaakaar ni Sénégalais yi xam nañu enjeu bi te dinañ génn massivement voté te élection bi du am 2e tour gëm naa ni tey dinañ ko gagné au premier tour incha allah te gëm naa ni yàlla bëgg na Sénégal tam Sénégalais yi dinañ wane ni dem dajale alal goo xam ne lewul daganul wala nga dem ay waa bitim réew ngemb la wala nga yaakaar ni ci caaxaan ak ci naxaate mën nga jël réew dinañ wane ni loolu Sénégalais li ñu doon woote suñu maam yi doon ko woote ñu xam ñu ci dëggu ci jom ci fulla ci ngor ci doylu Sénégalais dinañ ko jëmmalaat tey en votant massivement pour le candidat Bassirou Diomaye Faye kon di lancer aussi un appel ministre de l'intérieur am nañ jot bu rafet ci moom Sénégalais yëpp am nañ ko jàpp nañ ne xam nañu moom tam xam na enjeu yi te bëggul jóge fii ñu koy woy bu ñaaw waaye ñu koy gën a soññ rek lu mu doon def rek na ko yokk parce que am na ñoo xam ne xam nañu ñoom dañuy perte élection bi seen pexe yëpp mooy nu ñuy def ba perturber ko loolu tam ñu ciy dellu lancer appel ministre intérieur mu renforcer kaaraange électeurs yi Sénégalais yëpp mën a génn voter ci seen teyu bakkan ñibbi seen kër tranquillement ngoon ñi dépouiller ñu xam tendance yi teel a leer ñu xam ni victoire bi fii la féete di continuer lancer aussi un appel à toutes les populations mais particulièrement ndaw ñi parce que ndaw ñi xam nañ li xew waaye ñoom ñoo mën a gën a sécuriser vote bi lañ leen doon wax rek bu ñu nangu ñuy jëlee ay nit feneen ñoo xam ne bokkuñu ci réew mi gis nañ liñ fi xew démb Ziguinchor te ñu ngi koy signaler feneen ak feneen booru Mauritanie